كاشف الألباس عن فيضة قتم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde. moo tax guerre conflit yooyu lu yàggalate la lu ma indi dégg nga tey conflit islamique yi nga gis tey ci aalam bi boo demee ci Yemen jamono tey jii ñu ngi xeex lan moo fay xeex bi problème bi mooy am na ñuy tuddee les rebelles houthis ñooñu boo xoolee Chia lañ ci Chia lañ bokk yaa ngi dégg ñi nga xam ne ñoom ñooy sunnit yi yoroon nguur gi ñoom itam ñiy bañ te ñooñu la Saoudia jàppale di leen bombardé waxtu wu nekk ñeneen itam Iran di leen jàppale di leen dégg nga jox ay di leen outiller ay armes mu nekk ay jullit yuy xeex ci seen i biir boo demee Syrie même chose moo fa nekk Syrie Bachar al-Assad ci Alawiyin la bokk ci njabootu Imam Ali la bokk nga fekk ñu koy xeex déclaré woon guerre ñëpp yaa ngi dégg ñoom itam ay sunnit la ahlu sunna wal jamaa ñoom ñoo ko déclaré guerre ñii ñu jàppale leen dégg nga outillé leen ñuy dal ci Bachar al-Assad jullit buy xeex ak moomu jullitam loolu mooy conflit islamique bi gën a rey tey ñu naan koy dund boo demee ba ci diggante Palestine yaa ngi dégg ak Israël loolu moo fa xew boo xoolee ci seen maam yi la parce que seen maam yi ñoo wujje woon ñu am conflit seen biir mooy diggante Haajara ak Saarata ba Seydina Ibrahima alayhi salaam tuxal Haajara yóbbu ko ci àllu Hijaaz bi mu ne ko lan moo tax nga def ma lii mu ne ko ci ndigalu sama borom ci laa ko defee waaye nanguwul ko wax ne ko sa wujju moom moo wax ne naa la génnee parce que xajatu leen ci biir kër gi te pourtant loolu moo nekkoon base bi waaye ci ginnaaw gi nag dégg nga yàlla moom mooy gis loo xam ne luy ñëw la ëllëg mu wax Ibrahima ne ko waxal sa soxna si ne génn ci kër gi ne dem Makka waaye xoolal problème boobu noonu tey Haajara ci moom meññi arab yi waaye nga gis Saarata moom meññi juif yi ba léegi problème boobu mu ngi foofu noonu te mu ngi amee seen yaay yi moo tax fiiraange nañ ci bàyyi xel su fekkee ne dafa tegu ci deretu wilaaya dafay topp deret ji te lu mu yàgg dafa feeñaat loolu nañ ci bàyyi xel te dëgg-dëgg fiiraange jël ko boo ñëwee ci ñun moom nga fi fekk wax naa ko sànq ci turuqi suufi yi xataa boo ñëwee ci ñun ahlu Cheikh yi loolu nga fi fekkaat ñii ñooy waa kër ñële ñii ñooy waa kër ñële ñii ñooy fecckat yi ñii ñooy waa xëyr yu ne ñii ñooy muxtaar yu ne ñii ñooy nangam ak nangam mu nekk conflit boo xam ne dañuy daje di xeex sànnante ay xeex di def lu nekk tijaan itam di reyante bu fekkee tijaan waati waa war nga yow doo mën a gis taalibe Baay bu fekkee taalibe Baay nga tijaan ci waaw nga xoo ci dara yaa ngi dégg waa Cana bay xeex ñële gunaas xeex omarien mujj gi ñoom ñoo gën a bëri part te ñoom ñoo mujj gën a tuuti mu mel ni tekkiwuñ dara ndax ñàkk a jubóo pour lan te lépp mënat bi Cheikh Tidiane yi la ruuxi tamuddu jamiil awliyaa wal aqtaab loolu la Cheikh Tidiane waxoon sama ruuxa bi mooy tëggu mboolem mën yaa xutbu yi waaw mënat boobu dagg ixtilaaf yooyu noonu mën na am xam nga lu tax parce que Cheikh Tidiane wax na wala Baye wax na ne wali yàlla Tidiane yi fi ñu rawantee mooy seen istigraq fii bahri Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wala fii bahri Cheikh yi maanaam ni ñuy labee ci géeju Cheikh Tidiane yi foofu lañ rawantee ni ñu ciy labee mais terewul aussi keneen ku kii labu dootoon noonu aussi quand même Tidiane la bàyyi xel li Baye waxoon mu'azziman li ahli jami'an la siyama xaasatan muti'an waaye tey Tidiane Tiwaawoon bi mu ngi yàkkamti jël micro sànni xeetaan yu Baay bi yàggul rek maa gis ci face bi Seydou Omar mii ma jàkkaarloo muy tontu benn waay buy wax ne Maalaaji Abdoulaye dafa dem Fass li taxoon mu fay dem xutbaanatul uzma la fa doon wut bi mu fa demee ñu ne ko xutbaanatul uzma boobu ngay wut mu nga ca Seydi El Hadji Malick moom moo ko yor
mu ne per yi nga xam ne moom la Maalaaji Abdoulaye jëlee woon foofu noonu ca Faas peru Cheikh Tidiane kurus Cheikh Tidiane ba mu ñëwee ba foofu noonu dégg nga per bi réer ko muy wër per bi dégg nga Seydi El Hadji Malick ne ko dugal loxoom ci poosam génne per bi ne ko xanaa du per bii mu ne ko Maodo quand même di nettali ay couleurs yoo xam ne dafa rusul sax te ñi ngay waxal yow ñu ngi jàkkaarloo yow xam taarix bi lu demee ñu bind ko teg Seydi El Hadji Malick nag waxoon na waxoon na ne réewu wax ku fa waxut lu la fa dal yaa tooñ sa bopp réewu wax kat ku fa waxut lu la fa dal yaa tooñ sa bopp Sénégal nag réewu wax la réewu wax la dañuy gis dëgg ba noppi ñu nar ko suulee wax su fekkee ne bàyyi la ñuy bëgg a wax bàyyi moom sha'nun min shu'unillah bàyyi amrun min umurillah bàyyi lim am Maalaaji Abdoulaye bàyyam joxut ko ñaanal na ko nag waaw ñaan na ko te ba mu ko ñaanee itam moom bàyyi feeñ na ko ba mu xam ne kii ma doon ñaan a ngi nii mooy sama doom bi mooy nangu ñaan waaye moom du ci dara bàyyi Cheikh Tidiane moo ko junj depuis 125 ans Cheikh Tidiane ci 5 ans ci mujj dundam la wax ne taati faydatun ala ashaabi bi mu génne àdduna dund na moom diggante bi Cheikh Tidiane génne àdduna ak fi bàyyi di wootee faydu 120 ans la boo ko boolee fi Cheikh Tidiane doon déclaré faydu boobu noonu muy 125 ans kooku lu ci mel Maalaaji Abdoulaye man ndogal la bu yàlla dogaloon lu yàgg ci azal ci Cheikh Ibrahim ixtilaaf bi dafa rëy ci ñun diin islam tey loolu moo ko tuutal xoolal ba ñuy xare Badar li tax ñu gagné 313 personnes nga gagné ay junni nit tey ñu ngi nekk ay milliards nit ñu ngi nii di ñu bombardé amul benn kàddu ana Kadhafi rey nañ ko ana Saddam Hussein rey nañ ko mboolem jiit kii président jullit ñi am doole ñi di dimbali diin islam dina leen rey bañ jeex tàkk waaye balaa leen di rey dañ leen di xaajaloo ba duñ juboo lu tax nañ bàyyi xel ci li yonent bi doon wax suñ jàngee iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta an-naasa yadkhuluna fii diinillaahi afwaajan yonent bi mu ne sa yaxrujuuna kamaa daxalu loolu daan teg ci iza jaa nasrullah wa ra'ayta an-naasa di ngeen gis nit ñi yadkhuluna fii diinillaahi ñuy dugg ci diine yàlla ji afwaajan ay mbooloo yonent bi mu ne sa yaxrujuuna dinañ génn kamaa daxalu comme nañ ci duggee woon moo tax bëri na ku ñu woote woon ne jullit nga ba nga murtadee bu tey yàgg na nañ ci bàyyi xel lan la Seydina Ousmane wax ba muy génn àdduna ba muy dem mu ngi wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin wax ja Seydina Yunus doon wax loolu la waxoon moom Seydina Ousmane bi mu waxee loolu ba noppi lan la wax dafa wax ne allahumma ijma ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow yàlla booleel xeetu yonent yàlla Muhammad booleel ñu nekk benn xoolal kii xam na conflit yi nekk ci biir yaa ngi dégg waaye lan la ci teg wax na ko ñetti yoon mu teg ci ne walladi nafsi bi yadihi law daa allahu an laa yajtamiu abadan ma ijtamau ila yawm alqiyama mu ne maa ngi gën ci ki nga xam ne ci loxoom la sama bakkan bi nekk mu ne su ma ñaanoon yàlla ne ko xeetu yonent bi buñ daje ba abadan mu ne ba yawm alqiyama xeetu yonent bi duñ mas a daje waaye xoolal li mu waxoon mooy yow yàlla booleel xeetu Seydina Ousmane xeetu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën a nekk benn moo tax boo demee ci Seyrul Qalbi nga dégg bàyyi di ñaan boobu noonu wala di wax loolu noonu hal yajma'u al-ayama qawma muhammadin ala hadihi kay nastariha min al-ghumzi bàyyi mu ne kañ la bis di ñëw yàlla jël xeetu yonent bi dajale leen ñu nekk benn bañ mën a noppale ko ci jamante bi mooy xastante bi yaa ngi dégg chia naan salafiste yi nekku leen ci dara salafiste yi naan chia ay yéeféer ngeen yaa ngi dégg wahabiine yi naan suufiyanke yi nekku leen ci dara ay yéeféer ngeen xërëm ngeen di jaamu suufiyanke yi naan wahabiine yéen itam nekku leen ci dara ngeen nekk fi di cëkkale tubay dégg nga kenn ku ne yaa ngi xas sa morom dégg nga léegi dematuñ ci loolu xataa ñun suufiyanke mutasawwifu ne yi boo demee ci suñ tarixa yi aussi xeexeekaay nañ ko defee murid baa ngi xas tijaan
tijaan baa ngi xas murit dégg nga xaadir baa ngi xas kele keneen a ngi xas keneen dégg nga ba ñun fàtte nañ yaa ngi dégg lan mooy xaqiqatu dégg nga pas-pas bi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi loolu te mooy lan wéetal suñu borom te moom toog na fukki at ak ñett mu ngi wéetal boromam yaa ngi dégg ci xaaru Xiraa dégg nga ba keroog muy génn ca xaaru Xiraa mu ne bu rombee bant yi ne ko yàlla yónni na la bu rombee xeer yi ñu ne ko yàlla yónni na la su rombee garab yi ñu naan ko yàlla yónni na la dëgg-dëgg yaakaar naa mbooleem kuy suuf yi am nga ci boobu xaal loolu mooy hadyun nabawi mooy njubal yonent Yàlla Muhammad loolu la Baay indi moo tax Baay di wax ne daawtu rabbi an yaumma hadyi kullal wara wa yahmuduna sa'i mu ne maa ngi ñaan sama borom wala ñaan naa sama borom sama njub gii dégg nga àdduna bi yëpp di sant sama jëf dégg nga sama njub gi yàlla tas ko fu nekk ci àdduna bi te njubal Baay mooy njubal yonent Yàlla Muhammad njubal yonent Yàlla mooy lan mooy jaam bi jaamu boromam ba jege boromam lii rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi woon léegi nag mujj gi ñoom au lieu ñu indi jaamu yàlla yooyu noonu indi jaamu yàlla ba jege seen borom waaye mujj gi ñu def ko nguur dégg nga mujj gi ñu def ko nguur ñu xeexante di reyante yaa ngi dégg ngir nguur yaa ngi dégg. كاشف الألباس عن فيضة قتم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde. Allahumma salli ala sayyidina